wax nii nga téye ko ñetti ñaawte moo am ñett contravention délit crime yi moo am amul ñeent amul 5 3 moo am donc bu nekkul contravention délit la bu nekkul délit crime la haute trahison bu nekkul contravention délit la bu nekkul délit crime la. 3 définitions te nekkul contravention parce que contravention par exemple ma dawal sama oto ñëw feu bu rouge vert ma brûlé ma war a jàdd gauche ma jël sens interdit ñu fayloo ma fay te mënu ko doon. léegi nag est-ce que délit la beneen question yi noonu c'est-à-dire que délit est-ce que loolu parce que dans l'article lu ñu tuddee 101 de la constitution si alinéa 2 bi daf ne benn acte rek la nekk responsable bu fekkente ni haute trahison la c'est-à-dire qu'il y a l'existence de l'infraction mais l'infraction en tant que telle n'a pas été définie dans aucun arsenal juridique ni dans le code de procédure pénale ni dans le code pénal ni même dans cette constitution du Sénégal. Mais c'est-à-dire soo demee ci àdduna bi yëpp yenn réew yi dañ lay jox la définition de la haute trahison. Par exemple Bénin, Niger plutôt, c'est-à-dire que ne serait-ce que le détournement de deniers publics c'est un élément assimilé à de la haute trahison, détournement de deniers publics. Bokk na ci aussi lu ñu tuddee haute trahison on fait ñu ne lorsque le président refuse d'appliquer un arrêt de la Cour constitutionnelle haute trahison la. ñu ne haute trahison bokk na ci aussi si le président effectivement viole son serment da koy ñu ne aussi bokk na ci haute trahison lu ñu tuddee la compromission des intérêts nationaux. Et dans la Constitution, qu'est-ce qu'on vous dit? Dans l'article 25, l'État et les collectivités territoriales ont l'obligation de préserver le patrimoine bâti. Le patrimoine foncier plutôt. Foncier de l'État. Mais donc, ça c'est des faits, par exemple. Parlons de ce qu'on appelle des dilapidations foncières. Est-ce que, ci réew, yenn faits yi, yenn jëye yi mën na am lu dul président da ci am soit mu xam waxul dara wala mu xam wax dara te mu contribuer li tax loolu am léegi nag loolu c'est le rôle justement de la haute cour de justice ñoom ñooy xool est-ce que actes yi nii mën nañ ko teg ci table bi ba di amal ko définition mu tudd haute trahison mais de façon dire que amul définition rek donc il y a pas possibilité pour ça c'est quand même ça c'est erroné. D'accord. Donc c'est pas une impunité comme par exemple ñu ne la donc si on dit que ne serait peut-être poursuivi que en cas de haute trahison il paraît nga ne oui haute trahison ça n'a pas été défini donc voilà c'est dans le vide. Non, c'est pas dans le vide. C'est-à-dire qu'il y a plein de jurisprudence boo ko doon évoquer on vous dira c'est quoi la haute trahison parce que amul benn réew boo am définition boo xamante ni c'est une définition similaire mën nañ ko nirool ak Côte d'Ivoire mais état yi notion boobu amuñu définition boo xamante ne waa identique merci ku ne di nga jàppee ne lii ni mu gravé ci say bët mën nga jàpp ne lii mooy haute trahison. Alors dans ce cas kon constitution bi aussi dañ koy joxaat dañuy delluwaat ci constitution bi joxoñ ko baaraamu tuuma. kii moo tax le régime actuel a une grosse responsabilité sur ça tey dañu war a définir clairement la responsabilité présidentielle. Parce que wax ko rek haute trahison la après tekki woo haute trahison da ngay yaatal champ bi tijji ko nga ne haute trahison am na ay fait bi acte bi. Comme ça, nous prenons le mot haute trahison. Maintenant, ça, il reviendra au président de la République de bien définir le statut du président de la République et la responsabilité du président de la République, parce qu'on parle de l'irresponsabilité du président. Moi, lu mën a xew rek ñu yoonam nekk ci bu mu des haute trahison ba pare waxoo li haute trahison léegi nga créé un fourre-tout et fourre-tout rek mën na doon lu nekk. waaw sur la question Sénégal-Maroc ak li xew assemblée lu ci sa njàngat. man moom bon je reste clair man jàpp naa ne li ñuy wax yëpp dafa am loo xamante ne c'est le peuple sénégalais c'est le peuple moo souverain te dafa am demande sociale la moo tax suñu article lu ñu war a xoolaat la quoi parce que mënuñu benn nit boo xamante ne tey jii mooy malaaka mooy màllar te lu ko neex mu def ci réew mi bu pare ñun mënuñ koo topp ci ay article constitution te buñ ne justice ne équilibre de la société mënul nekk peut-être lii fi xew yëpp lii am Sénégal yëpp le principal responsable c'est Macky Sall moo nekkoon chef de gang bi léegi nag mënuñu jàpp ñenn ñi bàyyi chef de gang bi Macky Sall dañ ko war a indi fi atte ko parce que lii cuun di lim ni naan mooy haute trahison mais Macky li mu def c'est pire que de la haute trahison mais ñaata nit la ñu faat fi Sénégal ñu xam ak ñu xamul
des milliards yoo xamante ne mais ak sabotage boo xamante ne bu muy génn réew mi mais il a signé des conventions au nom de quoi un président sortant ñu gànjale ngay signé ay conventions pour lan pour saboter ce régime actuel. Il faut aussi ñu wax ak sénégalais ñu xam ne lii ñuy dund ñi ñu ko teg mooy ñuy wër plateau yi di wax naka sa dul noonu ces gens-là doivent raser le mur ni ko Ousmane Sonko waxee. mënuñu indi le mal dans ce pays installer un chaos économique def du vampirisme financier carnage la ñu def séddoo réew mi suuf si ñu ne ko mais n'importe quoi la ñu def ci Sénégal séddoo suñu koom jaay suñu suuf est-ce que sénégalais ñun sa Macky jaay ñu soog a dem loolu la ñu war a laaj mais mënuñu situer les responsabilités sans jël Macky Sall indi ko fii atte ko beneen bi mooy. Mass ndax dina yomb. waaw mais xam nga jàpp naa ne fii quand même mënuñu. parce que au même moment dogguma la mais yaa ngi ko gis mi ngi pavané wu dans le monde. waaw mais xam nga loolu wax ay xalaatam. Macky dafa def na sortie récente. man dama jàpp ne Macky. waaw Macky wax ji muy wax dafa tiit. on a comme l'impression que moom dara inquiété wu ko quoi. waaw mais merci la xam nga mais kan moo waxu ragal. kan moo ko ragal non ku moom xar mi nga bàyyi buum bi ça veut dire que Macky si fi mu toog. waaw mais dafa tiit moo tax muy waxu ragal et puis dinaa ñëw mais na ñëw xam nga yóbbante galgal ubul làmb Macky Sall boo ko gisee mu nekk foofu avec ses lobbies occidentaux yi ne ci ginnaawam naan dañ koy jéem a fal dara parce que ce régime là li muy incarné ak souveraineté bi muy incarné dafa am ñu mu arrangé wul mais Macky c'est sûr que Macky aussi lu ñu mën di wax man jàpp naa ne mais il doit payer de ses actes mënul toog def lu ne faa nga ñëpp di ko gis mais réew mi li fii am yëpp moo jëloon coom teg ci en plus on revient nous dire que Macky non il est intouchable non dama jàpp ne lii cuun wax ñu lim ko ci haute trahison Macky a fait pire buñ dee chef buñ dee gang la Macky moo chef de gang bi parce que lii xew ci réew mi yëpp Macky était au courant il est le principal endossateur kon kooku tey ji bu ñu attee ñi bàyyi ko je crois que justice bi des na aussi beneen bi mooy yaa ngi wax ci amnistie bi xam nga dafa am Sénégal ñoo xamante ne bëgguñu dégg amnistie parce que seen responsabilité daf ci tax Aïssata Tall Sall il parle de l'intangibilité de la loi rétroactivité de la loi du n'importe quoi parce que ñoom dañ ci taxee dañ ci laale jamono jooju bi ñu rey sénégalais Aïssata Tall Sall lan la woon ministre de la justice. voilà donc tëbëka dal bu muy tëb di dal ñëpp xam nañ lan moo ko waral ba pare dafa am loo xamante ne sénégalais yi seen bopp ñoo koy xaar ci nguur gi président Ousmane Sonko moom saa yu xëyee mi ngi teg ñi nga xamante ne mooy les victimes jàkkaarloog ñoom honorable wax na ko léegi ñoom seen bopp boo déggee ñuy wax xam ne amnistie bi loi d'amnistie bi mais lu sori la ci ñoom parce que dafa am ñoo xamante ne Pastef a payé le plus lourd tribut ci li nga xamante ne moo xew ñaata sénégalais la ñu rey ab grand ñaata sénégalais la ñu rey dégg naa benn journaliste mu taxaw di wax naan booy bi ñu tiré parcelle ay drone na ko rey. xanaa loolu moom dafa ko fekk. ñun ñu nekkoon sur le terrain masse. mais boobu man j'étais sur le terrain. man kay. bi booy bii di yëkkati drapeau. vidéo yi gis nañu waaji armée di ko dóor muy daanu xale bi nekkoon yëmbal jóge liggéeyukaayam ñu dóor ko bal ci bopp mu dee ak tant d'autres sénégalais yoo xamante ne dañ leen a faat rey leen nii ñëpp di ko gis donc man dama jàpp ne loi d'amnistie bii dafa nekk loo xamante ne Pastef ci boppam moo ko war a jël en main gérer ko mu gaaw parce que dafa am ñoo xamante ne mais mënuñu nekk ci réew mi nekk à l'aise sénégalais di am lu leen neex ana le général Moussa Fall mais moom c'est le principal commanditaire de ces actes dégg naa ay journalistes yu koy défendre taxaw naan général Moussa Fall bëgg ko tresser des lauriers naan nangam sangam mais loolu yàpp sénégalais weesul loolu dañ ko war a déglu ana Antoine Félix Diome mais ñooñu aussi dafa bokk ci ñoo xamante ne dañu justice da leen a war a woo déglu leen ak ñeneen ñoo xamante ne aussi mais yaakaar naa ne mënuñ leen bañ a déglu ci la loi d'amnistie
li tax nag au sein de l'APR suñu opposition bu bees bi ñoom jàpp naa ne dégg naa ñu naan parce que bëgg naa cuun leeral ma ko wala honorable leeral ma ko ñu naan